بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا فنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الله جل شأنه والذي خلقنا وخلقنا لشيء مهم، لشيء مهم وهو قانونه، قانون السماوي جل شأنه قال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظ. ina biñu santé bur yàlla ñu tagga ko ñu kañ ko. moom mi nga xam ne moom moo yebal ngën gi mbir ngaa foon sallallahu alayhi wa sallam di yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walladi ursila rahmatan lil alamin. waaye kañ lay nekk rahmatan lil alamin إذا أطعناه. بور يالا ماني دا نو واتي لوا يالا بي كي خطبه بي جالا نيغي دون واختي بورو ووتي جيمي تي يالا ميغي ملني سي لين دون ووتي دي تي جيمي moom la ñu def tey ñu nekk xutba bi. bur yàlla wana ma ne wa nazal naa alayka dhikra ñun de dañoo wàcc ci yow foo dégg dhikr moom mooy qur'aana foo dégg wa zikrullahi akbar mooy qur'aana de bu la kenn féwul yow doomu aadama bi yàl nanu yàlla gii de. wa nazalna alayka alkitaba tibyanan li kulli cheyin. wase nañ ci yow téere bi nga xam ne lu di rek leer na ci téere bi yow yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy ngën ji mbindaa ko mi nga xam ne nabi tibyaanan li kulli chey ngir mu leerale ko lu dul wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. teere mi di luwaat moom mooy lii gii de moom mooy yërmande moom mooy
andi mbolem lo xamne jamala jam aduna ak alakhirah mom mokoy andi ci xet bi de gelani ci ana aliim karramallahu wajhahu ko ko nga xamne mom mo di day jor yonti yalla mo xamne law kana nabi da fa aliim babu mana yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dafani kitabullah tabaarak wa ta'ala mom day a mom moy le fihi naba'u man qablakum wa khabaru man ba'dakum mom mo len di waxal mbolem li jaaron fi ci jamono dik biñu yonne biñu yebale ram suñu adama yonni nuhu lu fi ma soona jaar rek téré bi ségal nañu ko ndax ñu mëna xëpp suñu bëll bayul da té momi waxi ni silta bu aduna jéxé la mom moy xëy yu ëlëk ak jamm la xew bu dé lu baax fuñu baax ñi jaaroon bañu am lu baax lu bu féké dañu suruh qur'an da nañu leral la taxaw ñu suruh kana lolu kay kon waron nañu may kay mu xibbi suñu bëtt mu dal di dundé li nga xamné mom moy ñu neex yalla subhanahu wa ta'ala mune wa hukmu ma baynakum mbolen du ne jalañ ak sire fi ci aduna bi ngeen nek tay ngeen xamne atelier la di ngeen fi liggeye amna lu ne sama samiral di ko xaar ci atte suñu dundu aduna bepp amul lu la jël téré bi di téré yalla nga de Allahu akbar hukmu ma baynakum huwa al-fasl mom day mom moy luy leral luti luti laysa bil hazl man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah amul ay ñal la amul deere layluha ka nahariha kon kay naharuha waxi nopi bu gudjem ga melen ni beccëk kon kay beccëk ba defena mané su ko ci ak leral day leral karima yonent bi ni yalla di wax lo mané wa man tarakahu kep ko xamné bayna qur'an ha té daf ko def rek pour fétir di nga jabba qasamahu allah yalla xar di gem ha wa jamana na mu xippi kon suñu ba mu xippi kon suñu ba mané wa man yabtaghi al-huda fi ghayrihi adallahu allah kuy lambatu am ñu futul ci téré mu lu wa yalla bi yalla sank ko bako yalla sank mom kañ lay gisi kër mané wa huwa ahabnul matin wa nuruhu al-mubin mom moy bum bu dehr go xamne kep ku ci japp da nga sori kep ku ci japp da nga sori mom moy leer bu leer nak wa dhikri al-hakim moy fatali go xamne namu koy waxe xereñu yalla mo ci feey wax ji bu am ben tilim tilim ko am ben pak am ben pak Allah akbar wa huwa sirat al-mustaqim mom mo yoonu djubwa wa huwa alladhi
لا تزيغ به الاهواء نوابي موي بيغا خامني بغ بغي دومو ادمي دين كو تخا ترخيص بو تخ مو توبالين الله اكبر هو ولا تلتبس به الألسنة ولا تشعب معه الآراء والله دوم آدم يجعل القرآن سلم من دو ترخيص يلا ماما قلت دين بندل أي تياب مام دي khalaati doomu aadama yi gis gisi doomu aadama yi ni ma ko déggé lama gisone fé loolu du tax mom mu jeng fay def wat wala yashba minhum ulama luwa bi mom moy bo xamné borom xam xam yi dañ ci tim gudde becc ak te duñu sour tout sour ñu ñew ci laay bo xamné rek di nane allahu akbar ma déngé yow ñu ko yalla wax ya man ndax cheikh wa ngi man ndax gis nga ko allahu akbar pour yalla subhanahu wa taala mom moy bour moy borom mom mo bind doomu adama yi wuté len luwa kon kay bobu luwa yeyona mu am melokan bob allahu akbar mom qur'an bi la yamilu al-aqiya ni ta khoragal yalla deug duñu ko doyal masalan duñ ne waxnako legui dafa dis ci sama lamit deux dit kem tlay no koy waxe rek nona lay noxe ci sa di circuler ci sa deet waye ci sarta in kana min al-aqiya dafa ne al-aqiya de wala yahku ala kasaratil jaddi repati bagn koy repati du ko taxa magat du ko taxa rap dede da fay gëna bes wala talqi ajaibuhu kema ni qur'an du dak huwa alladhi lam tantahi aljinnu istami'ahu hatta qalu inna sami'na qur'anan ajaba jinne mbolo jinne ba nga xamne ñoom waru won nañu sax ma lan non mo xew ñu ngi day gisoon nañu nangam ak nangam gisoon nañu jinne yi sax ki taxaw ki teggu ci kawam ki yek ci kawam pour muy seenu ji tarta al shir rahman ndax ñu difa degg ñu ji ak kaddu buñ fa deggol genn kaddu rot ci suuf diko xabaaraate da lay fa jël genn kaddu tek ci muy dem ci téméri kaddu ci ay fen ñu ne nangam la won légi bi qur'an wacce rek kenn na mëna tuti jëm ci ko ñu ne ma lu xew amna lu bess de far ñu ne xet ci yoon ci yalla muhammad di jang ñu na gis nañu qur'an al ajaba qur'an bu doy ci ma ñu ngi noor allah akbar qur'an bu doy ci ma ñu ngi noor man alima ilmuhu sabaqa sunu luwa ba ngi ngi di luwa yalla bi ku degg xam xamam ba da nga gagne da nga jitu sababa da nga jitu lu dulu dulu wa man qala bihi sadaqa ke pa ko xamne waxtane na ko da la wax degg wa man hakama bihi adab ke pa ko xamne de atte won nako da na mandu wa man amila bihi ujira ku ko jefande ko danen ko yorel pay wa man daa ilayhi hudiya ila siratin mustaqim ku itam pa nit ñi sax di len jimi ci luwa yalla bi sax far yalla tete la yalla guide la yalla nu yalla bole ci ñi muy guide walladhi jaa bil haqqi wafiyan لتهديته تهديته سبلنا وأن الله لمع المحسنين يقولون بري الله سبحانه وتعالى مدفنو تنجو خلنا نيوم يدف جهاد
comme khutba bu ñëk bi ñen ko déggé képp ko xamné day yaangi taxul ci taxawal bu té fekka yaangi teggu ci yoon wi ah koka ma sha Allah ma bëggoon ñëpp mel noonu buñ ko meloon da ngeen gis kéemaan yàlla bur yàlla mooy moom mooy bur moom mooy borom moom day lama ay si nii na mi ngi nekk ak ñi nga xam ne ñii defer lañu boo seetloo ci juróom benneelu fukk ak juróom-ñeent ca suratul ankabut da nga fa fekk xabaar yii nga déggoon léegi-léegi ñu di ko wax alquranul karim isan doomu nday yi kon day suñu loi bii ni quran kitabu hidayatin teelaan njub la teelaan njub la wa i'daal wa ahkaam wa sharaa'a wa qisas wa amsaal teele la boo xam ne noo ko bëggee rek ci xalaat boo déggee waaye di xalaat ba si àggatoon maanaa fii nag am na erreur loolu dafay fekk duu téere yàlla bi moom moo am ay nettali mu di ñu nettali lu di lu di léeg-léeg mu gàttalal ñu wax ci andi misaal dañ ne al masalu yu aribul baliit bu misaal dikkee loo xam ne dafa sori woon sax dafay far jege te moom bur yàlla subhanahu wa taala moom téere bi mu ngi na gëdd ci loolu nga xam ne lu jafe woon sax dafay jege allahu akbar wa huwa alkitab alladi yarsumu almanhaj wa altariq alladi yasluquhu almuslim yoon mu ñu bëgg jaar rek moo xam fu mu mënta doon ndax ca mbay ma la ndax ca càmmaga la ndax ca nappaga la mooy lu di lu di rek ca na ko yàlla bëggee mu ngi nekk ci téere bi ne ñumbu ñu muural wan ñu ne nii lañ koy defee fii suwarihi wa aqidatihi fii amalihi wa suluk fii nafsihi wa usratihi bu ko defee allahu akbar jullit bi kon moom ci boppam ci melokaanam dana nekk nitu l'islam ci jëmmam ci pas-pasam dafay nekk nitu l'islam ci jëfam joo xam ne jëf ji toujours dafay tëddee ci ni ko yàlla bëggee te yàlla daf ko cay dimbale yàlla nga yàlla boole dimbale moom ak waa këram moom ak mboolem yoo xam ne dafa jotee moom ma al mujtamai linsani il kabir ak mbooloo doomu aadama bi ak lu mu mag a mag qur'aana tëral na ko lu di lu di rek fu mu war a jaar innahu aslu risalati al xaalid moom mooy cosaanu mbooleem leetal bu jógee woon ci yàlla jaar ci benn yonante kii moom mooy cosaan bi waaw wa masdarul amaana moom mooy départ waay ndal xel al ujma bu mag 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 alati xamala al insan doomu aadamaan ko yor boo lam nee léegi gis boog mii nii suñu poosi allahu akbar doomu aadama yore ko lil insaniya ngir doomu aadama doomu aadama waa doomu aadama ku jàdda yoon ba rek dangaa fettéeru hudan wa rahma téere bi taxawaay boobu la taxaw ak gindeeku la yërmande la wa adaala maanu ca la allahu akbar moom kay moom moo di alhuriya moom mooy ngor ah moom bi mu dikkee dafa fekkoon nit ñaa ngi ah dëkkeesu nit ñaa ngi mel ñu kenn xamul fa axraja annaasa mina zulumaati min zulumaati lkufri waaldalaala ila nuuri lislaami walhidaaya mu génn leen ci lëndamaay lëndamaayu cankute lëndamaayu weddi yàlla mu génn nit ñi ci loolu yóbbu leen ci leeru islaam ci leeru gindeeku ci leeru gindeeku wa anqadha annaasa min ibadati libaadi ila ibadati rabbi libaadi mu génn nit ñi ci di jaamu ay mbindaafoon yóbbu leen ci mbindaafoon yi kay dañoo war a jaamu
sen borom wa min juril adyan ila abdi al islam mu joge mu jelle ci jambu ngole doxali ni nek ci kaw souf bu fekke du doxali ni yalla rek mu yob mu jël len fofu yobul len ma sha Allah ci leeru l'islam wa min diqi dunya ila fi'ati dunya wal akhirati mom mo jël nit nga yob jël len ci han ci khataayu Allahu akbar khataayu adil Allahu akbar mu andi len ci leeru ci yaatu ci feexu ci yaatu adil ba Allah nga jamm fofu far lay rañ اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده ورسوله يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا رب أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه نجي سانت بور يالا ديكو سانتات يجولي سي يونت بي صلوات الله وسلامه عليه دومو داي لقد مرت على أمة الإسلام محن عليها محن cha bi nga xamé né jàngalé ñu nga xamné sax yoonent ba ñu waji dik lo xalaat ci ay tis tis rek da lool na xéet bi doomu adama yi ñu soppé ko ci doomu adama Allahu akbar waye qur'an la dal di leen ci jëlé ba da na qur'an mahfuzan bi mu dikké mom mu nekk mom di ñu sam leneen liko fi jitu won lepp yaq nañ ko fi suwari wa sudur ci melokan bi ak ci liñi Allahu akbar yalla nu yalla fi ci bokk yalla nu yalla nangu munaffizan fi al-aqwali wal af'ali shamikhan bina'uhu mom ko a mom moy lo xamne mom moy sattalal doomu adama atanka doomu adama ak ni yalla beugé doomu adama ndax luddul doomu adama rek jëriñal doomu adama yeyonté na fekk doomu adama xam na lool waye doomu adama ni mu bëgg rek la xam xamul lu bax ci mom mom day mom mo leen rawalé ci seen wax ci seen jëf mom mo ki nga xam né samikhan bina'uhu mom la tabaxam ko wé ci ko marfu'an liwa'uhu mom la dara pom yekati ko ci kaw ye yonte na fek amna ay borom yo xamne ñom ñoko dar Allahu akbar azizun dawlatuhu baghiyun hujjatuhu mom qur'anam buram ga dafa am kartal mom day aw layam wiru way waxam الله أكبر دفع دهر تحطم على صخرته القوية مؤامرات المتآمرين مولم أي كمبلو أكي خلات دو أكي ها دي ترل لو خم نسين بيل لب قرآن دفع لين دي بحي الله أكبر وإعتداءات الله أكبر معتدي nga xamne dañuy ay jalgati yepp yepp ya nga xamne dañuy jalgati qur'ana bu len jappé inna lillahi wa inna ilayhi raji'un du len dik waftira'atil muftarin mbolen nga xamne dañuy foratu dañuy fent dañuy sos di sos ay khalat ak ñom seen bur yalla subhanahu wa ta'ala lola daf fay fank وما أهوجنا في هذه الأيام الأسبية نخم تيجي ولا بنو سيلون سنو بابا بنو فولون سنو بقطع دانا نيو خم نمي أم نيو سخلا تتخوى بي القرآن تخوى وأن
يعودنا إلى ديننا متمسكين بقرآننا موموي كي ني مانا ديلو دغنتال تي نامو ميلون تي كوماس مابا تي سونو دين تي قران وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم السعودية الله أكبر موم دي موم ما شاء الله موم مو جوبي تي خير وو يلا تنكو ينديت واي مو واتي قران تي lamba bobu te yonki yalla mu am ne meme eulug ak jamm bu ngeen dekke ni ci aljanna ñu dootu ñu fa wax luddul lamba qur'an bi allahu akbar mom bur yalla mom mo ñu mëna delo fi al majda as salif te da nga ja passé won wal izza al mafquda te la nga ja ñu amon te ñak ko iqra'ul qur'an kon na ko jang diko jang diko jangat diko jangal diko jangalante di ci dimbalante innahu yaati yawmal qiyamati shafi'an li ashabi qur'an mom moy taxaw eug ak jam di ramu ñi nga xamne ñoom ñoo dundon qur'an mané yalla ñi tabalal malen al janna ñi de téré na leena nelaw kon nañu for gor ndax dañu taxaw taxaway bobu amna solo de allahu akbar yalla ñu yalla xir ci bopam dan na yalla fi ci bokkom ah ci bourgeois bi passé de ngeen li ma fi yotu won ndax dafa siw ne gagnara mo motax allahu akbar dafa nekkon rek ci sama bop waye ma dem ma dal dikoy jukki ma dem ma dal dikoy jukki ah dama ko non dugg jiji sax waye dana ko wax ndax talu bi degg ko wallahi allahu akbar mom qur'an ñien dawe ca sarou ñuy wax wut sarou ñuy wax wut ngien dawe ca lay ba nga xamne mom moy juroom ñett fuk ak ñaar juroom ñett fuk ak ñett da ngien fa fekk bu yalla subhanahu wa ta'ala qallaba qayyata qawmi lutin wa ahlakahum وهي صدوم دك بي نيما ديمي كير ديمنا با دني كو كومب فنيو فا جبريل فا يالا سانتون جبريل مو نيو جيل لا فاوي ريك مو ملني ابيل مو جيبي دك بي با دافا ديف نيوا دي نيك سي سوف سي يوري ابيل تي بوغ في توخال بوكو غنار يي بو لا تيوب ريك داغا ييكتي سوف اك بوكو غنار يي ساندي ديكو فاري non la jibril defa ak la fi ne len ci xet jaar len ci souf garab ya yekati len tay sa sama ben doomu nday mom moy wax ne bañu deg ganar yay sap ca ba ci asama mu wul beuti garab ya fi te won ci sof ci su ci kaw ñom ñoo ne melex ci pax mom melex man ma dem man la yow bané jak jalo mbir mom inna lillahi wa inna ilayhi fofu la len alake way sadun dak ba ngi tudde sadun allah akbar el ba tudu yi shamsi jamana bobu day jent ba ngi commencé fenk ni rek wallahu akbar bur yalla mune falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha dañu nekkon ci ha oliya kon ni ma ko terele ñu doxale ko non gor gor di jotté ak jigeen gëna bu jaaré fa mu wara jaar xana ñom ñu jëm fé ah yalla mané wa amtarna alayha hijaratan min sijjin mandudin musawwamatin allah akbar ma taw ci ñom ay xeer yo xamné xeer bu nek allah musawwama moy lan xeer bu nek bur yalla dafa ca bind turu ki muy dal ki muy dal waaw ci aw lo xam jaar ci digg gënaawal ba rot ci suuf mëna ngalay famu ko dalé fofu lay def ngalay ñu ne déti waay mu yëkk ci leen ba ca ko ha bokku tak de nga ma am sawara sa nga xamné ha koku mo mo sawana
مسومة عند ربك ما جوجي تصبر يوم يوم تي الله محمد مو مو ديف نور الله اكبر بما دمي تي سرابي دي كو سيت انجوما سرابي ما دمي سرابي دي كو سيت وما هي من الظالمين ببعيد من فكون امنا تي نيوم كو توكي وون ديم امريك ولا فرنسا ولا مو ديم تيا فو من تولا ديم xéro dana xayar lo hé fi ba fekk ko fofa même bu nekkon ci bi aw nit dana dal de nga man xar digg gi mané ngalaj ci kanam ñoo ni ñu ma lii lu mu dox fekk mom dafa bokkon ci ñi Allah akbar wa hulani Allah toñ wallahi ko reugal Yalla toñ wallahi ko reugal Yalla toñ yoon ci Yalla Muhammad am na lu mu wax mo li de la ya qur'an bi mom mom mo wax li way xam ngeen ne wala zanna alayka dhikra li tubayyana lin nas ma nuzila ilayhim ha mom moko wax dama wasi ci lu wadu ndax nga leralal ko nit ñi yonti yalla mu amat de lu len waxam mune man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ul bihi bu ngeen fekke ñoñu diko defante fu ngeen ko fi fek ray len ka koy def ak kañu koy def dama na doomu nay li de santana yalla la li de moytu lo guñu yalla moytu lo la santanu ne nanu nanu def li ñu ne detti ba non daf ko sax fal def kenn defu dekk ba ba tay bo fa deme ma nga ne yambalam waaw ndaram dafa nek sax du touti la dafa melni adi ngera du touti man ma giidi fofu pour deñ ko kumpa bi ma paré sama liggéey fofu ba dara li suñu du delu ci ya ha yonenté bi wax li ngeen ko fekké na ngeen reey ta koy def ak tan koy def lepp té koku de ilahi yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha mom mo wax lol doom na yi kon bu fekké né ñi nga xamné duñu sax aw julli ñoon ñoy sakku ci suñu njit yi nañu leen autoriser kan kuy autoriser dara kay da nga cey am ndogal li mbir yalla la mo dañu ñu dimbalante rawati na yeen ñi jokko ak ñooñu ngeen la ba leen bi ngeen gën leena sigil yalla nu yalla xir ci bopam mo mi nga xamne mom moy ma sha Allah ila arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan yalla day mom moy santane mandute mom moy santane ba wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar mom moy fexé ba nit ñi bëggante ma sha Allah rawati nañu bokk mom moy téré mbolé lo xamné dafa haram wal munkar lo xamné dañ ko bañ wal baghy ak bew yalla dafa téré lolu dafa haram ak lolu Allahu akbar ya'idhukum Allah yalla mom moy warate de lolu de suma wax man lan ci non ba تذكر نسأل الله أن يجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين قوموا لله أقيم الصلاة